yow yaa war a def lu war a tax jàmm dellu si biir réew mi. jàmm nag dafa am njëg li njëkk li mooy dëgg ñaareelu njëg li mooy yow mi koy woote nga wone ko jëfe ko seqi tànk dellu gannaaw. wax nañ fi léegi nu lu ëpp ñeenti téeméeri doomu aadama ñu ngi ci biir kaso bi liberté provisoire a ngi fi leneen a ngi fi leneen a ngi fi te yooyu yëpp war nañoo góorgóorlu ba buñ fi jógee tey jii mu doon loo xamee ni di nga fi génn ay dogal yoo xamee ni dina may ñi nga xamee ni dañoo bëgg jàmm sax si réew mi ay argument yu dëgër ñi nga xamee ni ab bëgguñoo jàmm sax si dëkk bi ñu bañati am benn argument bu ñuy demee. dañoo war a àndandoo liggéey suñu réew. Et Monsieur le Président de la République, il y a beaucoup de violence que nous devrons faire sur nous-mêmes pour l'imposer aux autres et taxaw lijjanti réew mi mu jëm sa kanam. dialogue yi bare na presque résultat yëpp taxaw na man jàpp naa ne assemblée bi ay. Monsieur le Président, la question du troisième mandat du lu bees il faut que ñu waxtaane ko mënul ñàkk que ñëpp bokk ci élection bi mënul ñàkk. ñëpp bokk lu war la que parrainage bi nga xam ni problème la fii day indi dissension il faut que ñu waxtaane ko mënul ñàkk li mënul ñàkk aussi mooy les modifications des articles 57 29 30 et autres mënuñu ko bañ waxtaane parce que problème la li mënul ñàkk mooy ñi nekk ci kaso yi presque 500 personnes ay politique ak ay journalistes mënul ñàkk parce que nag xam nga réew mi su fekkee dañ ko bëgg a doxal il faut que ñu bañ ragal di waxante dëgg suñ nangoo waxante dëgg rek danañ avancer.